أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ginnaaw bañ sant yàlla subhanahu wa taala jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ginnaaw loolu ñu ngi siyaare bu baax waa atub Sëriñ Sam Mbaye, ginnaaw ba ñaanalee Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke yàlla na fi yàggalu téwér, xalifa Tiwaawan bi Sëriñ Mbay Si Mansour yàlla na fi yàggalu téwér. noonu nañ koy ñaanalee Sëriñ Sam Mbaye yàlla na yàlla dolli ay leeram, taas ñu ci barkeem. waaye di siyaare bu baax ëttu kuréelu de waa kër soppay Sëriñ Sam Mbaye, mooy kuréelu soxna yi. ñu ngi leen di siyaare bu baax, buñ di leen nuyoo bi jiital ci Sëriñ Ousmane ak Sëriñ Baye Gueye, mel na ne ziyaare nañ ñëpp. di ñaan suñu borom defal ñu tawfiix, waaye di del siwaat rek di leen jaar loo xam ne ñu ñëpp ko bokk, kuri mën na koo jaar sa morom. muy Sëriñ Pape Malick mi fi bàyyi koo démb ak Sëriñu Cenaba bi, nga xam ne ay tànneef lañ woon ci lislaam. yàlla na suñu borom yokk seeni leer, taas ñu seen barke Cheikhul Khadim. incha allah ñu fas yéene àndaat ak yéen rek seen émission bi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen, te mooy temps ak doomu aadama bi. incha allah mbokk yi, ba tey ñu fas yéene dellusiwaat ci sunu mawdu, te mooy temps ak doomu aadama. temps nan la ko Occident bi gisee, nan la ko l'islam gisee, waxtu wi doomu aadama bi dund ana ci lan la ko war a jeexal. loolu nag tey jii sunu mawdu tey mooy troisième partie bi, nga xam ne defoon nañ ko première partie, deuxième. tey jii mooy troisième partie bi nga xam ne dañoo am yéene résumé ci lépp incha allahu taala. mbokk yi, war nañ xalaat bu baax a baax bis yi nga xam ne moom la suñu borom booleel ci àddina, waaye waxuñu limba, waxuñu ñaata la, kenn xamul ñaata bis ngay dund. waaye dañoo toll ci mujjum àddina, aaxiru zaman day buñ ci tollee li koy wane dëgg-dëgg mooy bis yi day gaaw lool. mbokk imagel ne koor gi passé ak gii di ñëwaat ak gëj a toppaat ak géeweesu ni ñuy jege wante. xool leen bu baax, inna bayna yaday saati ayaamin takunu sanatun fiha ka shahrin wa shahrun kal jumaa wa jumaa kal yawmu wal yawmu ka saa wa saa ka sigaali saafa. wax ne ne adduna day ci mujjug jamonoom at yi day mel ne weer, waaye weer ak moom day mel ne aljuma ak aljumaa, aljuma ak aljuma mel na semaine, bis ak bis day mel ne waxtu, waaye waxtu ak waxtu day mel ne bere àllet boo taal rek balaa ngay fay ndax gaawaayam. allahu akbar. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne Seydina Nuux mi nga xam ne moo gën a gudd fan ñëpp, bañ ko laajee waxtu nu mu toll, yow mi nga xam ne yaa gën a gudd fan ci yonent yi, daf ne mu ni adduna day dafa mel ne buntu sarale, nga dugg fii génn fee. nee na loolu mooy gaawaayu addina. kon addina yàggul de. yonent bi ne woon na bu'istu anna wa saa'aka haatayni, ne dañ ma yónni te man nag saa demewuñu lu dul musiran ila sababatayhi wal wusta, te booba ma ngay joxañ baaraam ba. xam nga ñaar ñooñu jege nañ lool. te nee na biñ ko yónneeg lool léegi, nee na temps bi noonu la toll. kon adduna yàggul, allahu akbar. ñu tolloog 1400, mu ne temps bi noonu la toll. kon adduna yàggul de. kon nañ gën a xam bu baax a baax suñuy waxtu ana ci lan lañ koy jeexal. bis booba lu mat di xalaat la, faw dang ci jaari ak ku mën a doon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dadaa wax ne ñaari guddi ngi nii mbindeef mosu cee dégg guddi gu mel noonu. mooy bis bi ngay njëkk a fanaan ci bàmmeel ak bis bi nga xamee ne buñ ne la suba la yawmal xiyaam. laylataani lam tasmaci alxalaa'iqu bi mislihima, laylatun yabitu maa almawta wa lam yabit maahum qablaha wa laylatun sabiqatuha yawmal xiyaam. allahu akbar. mbokk yi, kon lislaam ban njëriñ la jox waxtu. lislaam nee na képp ku xëy ci ñun ab commerçant la. benn mu goree boppam yàlla dugal ko àjjana, imaam mu sàggane boppam, jaay boppam, wanteer boppam, iblis yàlla dugal ko safara, wal iyaasu billah.
yonent bi moo ko wax kullu naasi yaxdu ku ne ci yéen day xëy nekku commerçant fa bàyyiwun nafsahu kii day jaay boppam fa muxtiruha kii day goreel boppam dugg aljanna aw mubiquha kii nag muhlikuha sàggane bakkanam sàggane boppam ba bakkanam yóbbu ko safara kon na nga xam say waxtu bu baax a baax ci la nga koy jeexal ndax waxtu xéewal la xéewal nag ñu bari dañ ciy perte suñ borom da leen koy defal waaye dañ ciy perte duñ ko xam moo tax Ibnu Abbas nettali na xadis bi wax ne nicmataani maabuuna fiihi kathirun min annaasi assixatu walfaraaga ñaari xéewal a ngi nii ñu bari dañ ciy perte mooy ñan mooy nga libre am ak wér-gi-yaram dangay xoole rekk ba wéradi nga libre di xoole ba soxla yi tënk la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne profité wu leen seen waxtu balaa juróom di ñëw igtanim xamsan xabla xamsi sababaka xabla haramika mooy bi nga nekkee waxambaane laataa ngay màggat xoolal ci lan nga koy sànq wa sixataka xabla saxmika bi nga wéree laataa ngay feebar xoolal ci lan nga ko war a def wa xinaaka xabla faqrik bi nga woomalee laataa ngay ñàkk xoolal ci lan nga ko war a def wa faraaga xabla suxlik bi nga occupé bi nga libéré laataa ngay occupé waaye wa xayaatika xabla mawtika mu résumé lépp nag ne loolu lépp nag te mooy jamono bi ngay dund temps bi ngay dund ana ci lan nga ko war a jeexal loolu mata bàyyi xel la waaye nag doomu aadama bi waxtum du ko xam mi ngay xam rek bis bi nga xamee ne weesu na yàlla di ko laaj mu naan qaalat kam labithum adada sinin yéen ñaata ngeen defoon fii ci àddina ay at ñaata at ngeen fi defoon qaalu labithna yawman aw baada yawmin ñu naan yaakaar naa benn fan lañ fi def de wala genn wàll gis nga ni ko xeebe pourtant noonu la demee de ñu ngi koy doog a xam ñu ngi doog a xam réalité ba ñu ngi doog a xam ne waxtu noonu la gaawee waaye yow doo ko rendre compte mukk dangay bàyyi noonu rek di ko jeexal ci lu ñàkk fayda lan ngay wax fas alil aadin demal woowi mathématicien bi mu calcule ko loolu mooy ñun am nañ ci dëgër ne noonu la demee yàlla na leen pourtant li ngeen wax noonu la dëgg de law annakum kuntum taalamuuna waaye bu fekkoon ne xamoon ngeen ko ni ngeen ko waroon a xamee waaye nag da ngeen a sànq seen temps ba xamu leen ko mbokk yi nañ bàyyi xel ne benn sandarma képp bu ñëwoon fii moneta la yóbbu la ca police ba bés booba day mooy gën a metti ci sa bis yi da nga am tawaqus da nga wéet da nga jàq wallahi bis biñ lay yeew moo gën a metti fopp bis biñ lay yóbbu police waaye moo gën a wéet fopp ngir bàmmeel ak xataayam kon sa waxtu xoolal bu baax ci li nga koy jeexal mbokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara wax ne ay xiisu sawaaxi wal xujab fa rubba kaasifin fi dunia aariyatin yowma alqiyaam génn leen ne jigéen ñi te dem jaamu ji yàlla wallahi yuuxu dana jóge fu ñu ko foogawul bu ëllëgee yowma alqiyaam nga amoon yére bu rafet ak soxna yu rafet oto yu rafet taaliba yi ñëpp wormaal la di la sukka ka raamal ñëpp wormaal la ëllëg yama xayaam nga dem nga rafle lool te dara waru ko lu dul pañetum àddina mii ba tëlatu topp yàlla ak di ko jaamu allahu akbar mbokk yi lislaam dane gaawantul sa bopp ak sa diggante ak sa nit ñi ak sa diggante ak sa boroom ci say waxtu laataa nga koy perte d'abord bala ngaa faatu xoolal bu baax a baax jamono bi ngay dund ci lan nga ko jeexal soo noppee nga njëkkante sa diggante sa boroom ci sa moroom moo tax mu ne wasaari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samawati wal ardi topp nag nga njëkkanteeg sa boroom ci sa digganteeg moroomi jaam saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha moo tax nettali ne Cheikhul Xadim mas naa dégg am kuy jàng xasida mu ne tëlbét ci néeg bi daal di génn
daal di ne ku bind lii ñu ne ko Mbàkke yow day yaa ko bind mu daal di ne leen ndaxam ndokkuwaay ndaxam foogoon naa ne keneen moo ko bind nga xam ne ñee dana ma war ca moom danaa ko ñee ñoom foofu nañ nekkoon dañ daan rawante ci seen diggante ci seen boroom. allahu akbar bu diw defee ak tiyaaba rek dañuy xenc loola dañuy bëgg loola ngir bëgg a def lu mel noonu moo tax alquran di wax ne i'lamu annama alxayatu dunya la'ibun wa lahun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaathurun fi l amwali wal awlaadi borom bi nee na i'lamu annama alxayatu dunya la'ibun wa lahun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaathurun fi l amwali wal awlaadi génération yooyu yëpp bu ci ne alquran wax nañu fan lay sànkee waxtoom fan lay sànkee tempsam génération bi am 7 ans ba 18 ans mu ne laib forek ci forek la ko jeexal waaye génération bi am 18 ans ba am 30 ans mu ne lahun caaxaan rek passé à côté génération bi am 30 ans jàpp 40 ans ba jëm 50 ans mooy ko xool ñu ne ñoom zina seen addina lépp ci jaay taar nañ ko jeexal toilette ku la gën a màggat moo la dàq toilette ndax day bañ lu moo tax mu wax ko baatub zina waaye génération bi am 60 ans jëm kaw nag xam na ne weesu na léegi ay atam weesu na waaye léegi doom yeeg alal jeeg yooyu daal lay tiituroo maa la ëpp alal maa la ëpp doom maa la ëpp soxna ci yooyu lay nekk allahu akbar tafaaxurum baynakum wa takaathurun fi l amwali wal awlaadi waaye te nee na loolu lépp day du lu dul ka gaysin ajaba al kuffaaru nabatuhu du leen lu dul taw boo xam ne wàcc na te bi mu wàccee gàncax gi rafet lool ci kaw suuf kuffaar bi muy baykat bi loolu jaaxal ko trop muy nabaat bi wàcc gàncax gi rafet lool taaru wert mu neex ko lool waaye la koy topp summa yahiju fa taraahu musfarra 3 mois moo fay dox wala 2 mois ngelaw lu bari fay romb nga gis mu soom ba nuratul dara waaye summa yakunu xutaama topp mu doon am mbobit bu baax soo jëfandu woon lu baax wa fil axirati adabun shadid yal na ci yàlla musal soo defee lu baax nag wa maxfiratun min rabbikum wa ridwan allahu akbar mbokk yi li ñu war di njëkkante nag mooy xayraat suñu waxtu yëpp nañ ko jël jiital ko ci njëkkante xayraat saabixu ila maxfiratin min rabbikum wa li kullin wijhatun huwa muwalliha fastabiqul xayraat foofu nañ war a njëkkante foofu nañ war a manante lu mel na ñuy def dajale nit ñi fexe ba yiw yi di dem ci ñoom comme nii ñuy def rek ubbi groupe whatsapp di ñaaxante di dolliwante lu am solo lay doon temps bi may wax rek di ko sànq rek di leen ko wax rek di ci waxtaan rek lu am solo la ndax mënoon nga koo def faneen alhamdulilah bi ñu ko defee fii kon mbokk yi dajale nit ñi fexe ba dugal ci ñoom ni def benn tiyaaba rek dara ëpp ko doole loolu mooy njëkkante aw yiw ñooñu nag ñi ci nekk mooy ñi gënal yàlla te nag ku jàpp ne ay ransi ay xaama ay fardu yàlla da koy teg ci balance ëllëg yaa ngi nax sa bopp yàlla loolu intéressé wu ko illa man ata allah bi qalbin salim loolu day boo ci ëppalante taxul nga raw ca moom am xasiba alladina yacmaluuna sayiaati an yasbaquuna ñi nga xam ne defuñu dara jàpp ne loolu rek moom la leen di xoole muy taarub addina yaa ngi nax sa bopp ñooñu de duñ jiitu ci man mukk te kat yàlla préparé na bu baax a baax ba joxe résultats yi bu yàgg ñun ñi rek ñoo fi nekk di karañ-karañ waaye yàlla joxe na résultats yi bu yàgg waaye mbokk yi concours bi day borom bi catégorie si na ko bu yàgg ba joxe résultats ya ba noppi ne ñett lañ summa awrasna alkitaba alladina stafayna min ibadina ñii ma doon loo leen téere bi waaye mu def leen ñetti catégorie fa minhum zalimun li nafsi
passé à côté. tooñkatu boppam mooy ndadde. wa minhum muqtasidun daa boole lu baax ak lu bon amaana yàlla jéggal ko. wa minhum saabiqun bil xayraati am na koo xam ne jël na ngañaañ la, jël na ndam la, jël na yiw wa bi isnillahi ci ndimbalu borom bi. yàlla na ko yàlla defal. kon li nga xam ne moo efficacité niñ war a jëfandikoo pour xayraat mën a am mën a bari mooy ñuy fexe ba lu ñuy def rek ñu di ko saxal. mbokk yi ñaari rakka guddi yi ngay julli di ko naafila te mu sax moo gënal yàlla fopp yi nga xam ne boo ko defee tey doo ko def ba léegi nga yokkat. ak liggéey boo xam ne njariñam dafa tas moo gënal yàlla bu yemee ci yow rek. ndax iza maata ibnu aadama inqataa amaluhu illa min salaasatin sadaqatul jaariya. sarax boo xam ne day mel ne day dem ci jaamu yàlla yëpp, lu mel ne hôpital boo tabax, tali boo defar, teen boo gas, daara joo tabax, wala nga dimbali leen ci saabu wala yére wala madla wala dugub wala diw, wala sax ngay wax ci moom lu baax, loolu sax sarax la. wala ilmun yantafau bii, xam-xam boo xam ne boo fexee ba tasaare ko ba nit ñi di ko jëfe, loolu tamit lu am njariñ la, comme ni ko ñoom Serigne Baye Gueye di ko defe ak ñoom Seydina Ousmane. aw waladun saalihun yad'u lahu, ak doom joo xam da nga ko yar ci lislaam mu di la ñaanal, di taxaw sa gannaaw, di la ñaanal lu baax, sa tiyaaba di gën a yokku. doom ji baax a ngoogu, lii day lu am solo lay doon. mbokk yi Ibnu Abbas wax na ne am na saar woo xam ne mi ngi ci alquran, bu moom dong wàccoon ci alquran doy na sëkk layu yàlla ci kaw jaam ñi, te mooy suratul asr. wal asri inna al insana la fi usri illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. ndax wal asri dafa boole ñeent yu am solo. illa alladina amanu, ne na ñëpp safara lañ jëm, daal di sette illa alladina amanu, lu dul ña nga xam ne xam nañ yàlla. bañ xamee yàlla bañ ko gëmee ñuy jëf lu baax mooy wa amilu saalihaat. ndax boo xamee te jëfoo amul njariñ. ñaareel ba mooy ñuy jëf lu baax. ñetteel ba nag mooy wa tawaasaw bil xaq, mooy def daawa di woo nit ñi jëmale nit ñi ci yàlla comme ni ko ñoom Sëñ Baye Gueye di defee. fexe nga ba xam, kon fexeel ba jëfe, kon fexeel ba wayit fexeel ba nit ñi jëf. waaye nag kuréel gu mas a taxaw di woote lu baax dana am kuréel gu taxaw ne ko loolu du fi amee. bokk na ci ñiy xeex daara. moo tax mu ne wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bi sabri. bu la digalee daawa waaye mu digal la ne la muñal. loolu nag moom la Luqmaan doon dénk doomam ji naan ko yaa bunayya laa tushrik billah, yow sama doom bul bokkaale yàlla mukk, inna shirka la zulmun azim. yaa bunayya aqimi salaat, na nga taxawal julli te mooy jëf gi. wa'mur bil ma'ruf wanha anil munkari, tey digle lu baax di tere lu bon, mooy daawa bi. waaye nag wasbir ala ma asaabak, li nga xam ne moo lay dikkal moo la fi fekk na nga koy muñ. ñi lay xasak ñi lay jëwag yépp na nga ko muñ. kon mbokk yi dana baax loolu ñuy fàttali jàmm bi waxtu yi muy dund. foo tollu yaa ngi ci der bi di jaamu yàlla, baax lool, waaye amul njariñ. ndax njariñ li ci yow rek la yam. danga jariñ sa bopp rek, te mooy xam nga jëfe nga foofu nga ko yemale. la la waroon day la nga war dangaa waroon a fexe ba mooy nga fexe ba lii nga xam keneen jëfe ko, keneen xam ko jëfe ko. ndax yàlla du teggi mbugal mukk ak ay na toom ci kaw jaam ñi. bu fekkee ne dangaa yem ci salaax rek, yem ci xam naa jëfe naa rek, loolu taxul mu teggil la am mbugal. musiba bu ñëwee ala kulli haalin doo ci mucc. xadis bi Zeynab bintu Jaxs moo ñu ko nettali, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jékki-jékki rek ba yàgg mu ne tëlbét jóg ci guddi gi naan laa ilaha illa allah, di tudd yàlla ca kaw. waylun lil arab min charrin qad iqtarab,
musiba ñeel na arab yi, musiba ñeel na lislaam boo xam ne mi ngi ñëw ci ñoom. waaye lu ko Zeynab wax, lu ko Zeynab laaj, in hulika fiina saalihun, kon ñun dañuy sànku, ñu teg ay mbugal suñu kaw te ñun ñu baax a ngi ci suñu biir. mu ne ko naam, ida kathura al xabas, mooy su lu bon demee ba baree bari. allahu akbar. ñettali lañ beneen xadis ci ne yàlla dafa yebal malaayika ci dëkk sàngam pour mu alag leen, ndax kat ñoom seen tooñ ma soof na ko, ma ngay bëgg a ëpp. malaayika mi ne yàlla, wallahi am na fa sa jaam boo xam ne inna fihim abduka fulanun lam yaasika xattun tarfuka ayni, am na fa sa jaam boo xam ne mësulaa mooy tarfuka ayni. lu ko borom bi wax, fa bihi fabda, demal nga tàmbale ca moom, fa innahu lam yata'ammar wajhahu fi yawman waxida, mus ta ñëkkal kanamam, mus ta mer ci tooñ giñ may tooñ, kon demal nga tàmbale ca moom. kon loolu mooy wane ne li nga baaxal yow danga kaa war a fexe ba nga transmettre ko ci keneen. su yemee ci yow rek njëriñ li bariwul. kon muslixuuna yi seen njëriñ des na, ndax musiba bu ñëwee du tegg ci ñoom. nañ jàng suratul Hud, wa ma kaana rabbuka li yuhlika alqura bi zulmin wa ahluha muxlisun, waaye waxul wa ahluha saalihun. suñ boroom du alag ci aw xeet woo xam ne dañoo nekk ci ay saalixuuna yi waaye nekkuñ ci wa tawaasaw bil xaq, nekkuñ ci wa tawaasaw bi sabri. suñ boroom daa bëgg ngay nekk di woote ak daawa, di woo nit ñi ci ak dëgg, waaye it la la cay fekk mooy ay xas nga di ko muñ, te xam ne képp kuy woote ak dëgg rek xamal ne am na kuréel bu jàmmaarloo yow ne la lii du fi amee. kon ak ruux li koy dundal mooy ak waare. nit ak waar nag ñeenti xaaj la. alladina laa yataxammaluuna samaa zikra bi azaanihim yanfarjuuna minha kama yanfarqu min al azar. am na ñoo xam ne amuñu capacité déglu ak waarekat, su taalee rajo bi nan ko fayal sansé ko, suñ ko déggee muy wax ñu jógee foofa daw. nga xam ne déglu ab waarekat day mel ne day lakk seeni nopp. buñ déggee suñ daggee di wax ci groupe bi wala keneen di waxtaan wala ñu déglu ab waarekat day mel ne day lakk seeni nopp. ñooñu nag ñooy mawtul xulub, seen xol dafa dee. fa ma lahum an tazkirati mu'ridin ka annahum xumru mustanfaratun min xaswara. mu ne am na ñoo xam ne buñ déggee waarekat dañu mel ne ku gis gaynde, ni ngi dawee gaynde noonu ngi dawee waarekat. am na ñoo xam ne ñooy mardal xulub, seen xol dafa feebar, ñooy naafiq yi. wa minhum man yastamiu ilayka xatta ida xaraju min indik qaalu lilladina utul ilma maza qaala anifa. lu ñu doon wax léegi maza qaala anifa, nga waarate ba àggal ñu ne lu ñu doon wax léegi maza qaala anifa. ulaika alladina tabaa allahu ala qulubihim wattabau ahwaahum. ñooñu nag yàlla moo kaste senuy xol. mbokk yi dama aadama bi nag li tax ñu war koo defar daa nekk benn être boo xam ne dafa complexé. li ko composé dafa bari moom doomu aadama. composé na ko suuf si mooy yaram yi, te yaram yi li koy dundal mooy inna laka alla tajua fiha wala taara wa innaka la tasmau fiha wala tadxa. mooy makulaat yeeg mashrubaat yeeg malbusaat yi ak maskunaat yi. loolu mooy dundal doomu aadama. li ngay lekk, li ngay naan, fi ngay tëdd ba naaju du agsi ci yow, yooyu mooy dundal yaramu doomu aadama. beneen composant bi mooy lan? sa xel, moom la la gënale ba nga gën bépp bàyyi ma féete ko kaw. ñetteelu composant bi mooy ak ruux nag moom la roof, te moom nafxatu xaybiya la, moom dala ko ëf ndax ci moom la jóge. yasalunaka ani ruux xuli ruux min amri rabbihi. ruux nag li koy dundal mooy waaraate. ñetteel ba mooy ñan? alladina yufassiluuna fi zikra fa yasmaunaha min baadi nnaas, min baad. am na ñoo xam ne dañuy taamu ñu ngi déglu diw nangam la santa nañ koy déglu kon, diw borom daraja la nañ koy déglu kon, diw borom xaalis la aka xew aka am bës nañ koy déglu kon. waaye bu amul ci yooyu rek dañ naan muy diw rek ñoo bokkoon nekk fii, daal di la romb jàll sans se passe bi. ñooñu nag dañoo mel ne ahlu taif, noonu lañ demee woon. bi yàlla yabalee yonent yàlla Muhammad mu di leen waar, ñu naan borom bu mu woyef mii
ki nga xam ne bëkk démb rek la ñëw si ñun qaalu lawlaa nuzila haadha alqur'anu ala rajulin min alqaryati azim bu fekkoon ne dafa nekk ku am daraja sax nga mën a wax wala ku am xaalis ci diggante ñaari kuréel yi muy Taif ak Makka bu fekkoon ne kenn la yónni ci ñaar ñi bu boobaa ñu mën kaa topp kon ñu baax ñooy ñan fa bashir ibadiya alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna axsana ulaika alladina hadahum allah wa ulaika hum ulul albab allahu akbar mbokk yi ñetteel ba mooy aljabahat alxams li nga xam ne nag moo ñu teree jëfandikoo suñuy waxtu suñu temps ci lu baax ba ji njëkkat mooy alcheytaan inna alcheytaana lakum aduwun fattaxizuhu aduwa innama yadcu xisbahu liyakunu min ashaabi sair mbokki borom bi nee na saytaane seen noonu la ndax itam yëpp mooy nu mu leen yóbbee safara rek kon considéré leen ko noonu waa saytaane nu ñu koy considéré noonu dana day waar de lu tax moom mooy koo xam ne mënu koo rey ndax yàlla moo ko garanté dana fi toog ba heure bu ko neex ba yemal xiyam qaala anzirni ila yawmin yub'asun qaala innaka min al munsarin kooku ndax mën nañ koo rey noonu boo mënta rey nooy xeex ak moom mënuñu koo dóor koo gisul noo koy dóore innahum yaraakum huwa qabiluhu min haythu la tarawnahum ñetteel ba may mënuñu koo saaga ba mu saf ko ndax yàlla moo ko rëbb ba pare wa inna alayka laanatiya ila yawmi din lu koy safati am xar buñ ko reyee ba pare fees ga lu mu koy wàññi kon ñun ñaari mbir dong nañ ko mën a xeex ak moom ba gañe ko ba ji njëkk mooy lan adamu ittibaa'i xatawaati mooy ñàkk a topp yoon wi ñu transfert yoon wi ñu rëddal ñu bañ caa jaar mooy bi si njëkk te mooy yaa ayyuha alladina amanu laa tattabiu xutuwaati shaytaan moom nag du tay fax saa lay njëkk a digal defal lu bon su ko munta am ci yow boo defee lu baax mu digal la munkar yaa baax seetret góorgóorlu nga ba defoo lu bon yaa baax yaa ngi ni du julli yow day ku baax nga fi mu toll ni ñëpp ngi tëdd di nelaw yow nga jóg du julli yow day ku baax ngir bëgg a yàq sa jëf du tay mukk ñaareel bu may nafsu jundihi mooy fexe ba wàññi kuréel bi nar a fexeel ba wàññi kuréel bi mu nar a yóbbu safara maanaam saytaane fexeel ba wàññi kuréel bi loolu am solo lay doon mooy waaraat yi ngay waaraat nit ñi di delluwaat seen borom loolu day boo ko defee yaa ngi wàññi kuréel bi mu namm ñi dem safara moo tax imaam Ali di laa wax ne fa wallahi la in yahdi bika rajulan waxida xayrun laka min xumru nicmahu yàlla jubale ci yow kenn nit moo gën fuuf ñu dajale li nekk ci àddina lépp jox la ko muy fordo yeeg rans yeeg katkat yeeg jongama yeeg yépp jox la ko allahu akbar ñaare ba mooy sunu diggante ak waxtu ana lan lañ ci war a def ba saytaanu ci am wàll mbokk yi lii day lu am solo lay doon ku ko xam ku ne da nga xam li ngay sànq li ngay def ci say waxtu yi ngay dund ndax dund adduna gi daa jege lool jeex na ba noppi